واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. fii ci Colombos ma doon am lu ma jox suñ Aliou Badara Mbuub Ndiim moom suñ Seex Ngunda moom Thiès moom maam Ngunda loolu sax laa war a wax mu doon ay dénkaane yoo xam ne nii sëñ bi moo ko doon dénk maam Thierno te wolof nee na fóotal mbët roccil bar. bi ma waxee léegi sëñ Tuubaa juróom benni baat yooyu di jariñ yor njariñal juróom benni téeméeri njariñ bëgg cee waxit lu leer ci téere bii ba ko jëlee min wasaaya Seyxul Xadim ci dénkaane Seyxul Xadim ñii dañ may jàngal ndax li ma doon nattable lépp dañ ma koy leeralal te loolu moo dem jàng mu ni wasiyatun li Seyx Ibrahima Faati dénkaane boo xam ne ñeel na maam Ibrahima Faati mi ngi naan auzu billahi min ashaytaani rajimi bismillahi rahmani rahimi min abdillahi taala xadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. nee na lii de mi ngi jóge ci jaamu yàlla bi nga xam ne mooy surgab yonante bi sëñ Tuubaa mi nga xam ne nii mi ngi koy jaamu ci jaarale ko ci liggéeyal ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad ibni Abibi muy doomi Abibu mi doomi Abibu sax buñ ko waxee naa ko Abibu laay maam Balla lañ ca jublu moo jur maam Mor Anta Sali mu ne alxani billaahi taala nga xam ne moom mbiram mépp wékku ci kenn ci kudul yàlla moom sëñ Tuubaa an kulli rabbin wa kulli tabibin maanaam doonul koo xam ne kii mbiram da koy aj ci ay docteur wala politicien. nee na ila axihi lazi li muy def moom sëñ Tuubaa mi ngi ko jëme ci mbokkam ma nga xam ni lam yuxaalifhu bi sixarihi wala fi kibarihi muy maam Ibrahima. nee na mi ngi ko jëmale ci mbokkam mi nga xam ni ba muy gone ba muy mag lépp mësta wuuteek moom ci lum ko digal mbaa lum ko tere ndéem daana ko fekk ci lum ko tere. muy maam Thierno ibnu walidi muhammadin nga xam ne ñoo bokk way jur maam Mor Anta Sali salaamun yuraqihi wa man maahu min al muridina. nee na muy nuyoo bu ànd ak jàmm joo xam ne dana ko yéege ak képp ku ànd ak moom ci murid yi. sëñ Tuubaa ko koy wax maam Thierno. wa taxiyatun tusaffa sadrahu wa tuyassaru amrahu. muy nuyoo boo xam ne dafay sellal setal dënnam ba te jàpp ndal ay mbiram. nuyoo bi mu koy nuyu moom sëñ Tuubaa nee na loolu lay defal maam Thierno day tax dënnam bi sell mbiram it yomb. sëñ bi di wax ni ko faxat fasalat ilayna al hidaayatu. nee na li nga doon joxe ci àddiye li muy bari bari lépp yëgal ni jot naa ci. àddiye ji nga yónnee woon day yëgal ni jot naa ci. li tax ma lay wane jot naa ci nag fa ajjabtu ko bi uroofi qawli taala. li ma lay wuyoo ni jot naa ci nag mooy araf yi ma lay bëgg a wax waaye jot naa ci àddiye ji. li ma la koy feye nag pour di la ko ci digal ci àddiye ji mooy wa anziril naasa na nga xub nit ñi raajiyan min laahi tabaraka wa taala. dee leen wax di leen waaraka xub waxuñu ay dóor nag waaye dañ lay wax ba nga ragal yàlla. mu ni moom laa lay feye li nga ma joxoon ci àddiye ji moom laa lay wuyoo noonu laa koy nangoo moom àddiye ji. ma digal la ci wa ansiri naasa raajiyan min allaahi tabaraka wa taala mbir dañu yaakaare ko nag ci yàlla mi nga xam ni mooy borom kawe gi. an takkoon hasil abyaatu min nuurillahi taala ci mu nekk bayit yii ma lay ñaari bayit yii ma lay bëgg a jox muy leer goo xam ne kii dafa jóge ci sunu borom sallallahu taala alayhi wa sallam. leer goo xam ne allasi laa yatfa'u abadan. leer gi kat bu mu fay mukk faaw moom laa la fasaale ci lii ma lay tontu di la ko sant ci addiye ji
ak sama nangu ko. inna rabbi la samiu du'a lii ñuy wax lépp yàlla nag mooy aji nangu jëg ñaan. léeg-léeg nit ñaan yàlla topp ay fan di wér di gisul dara mu ni yàlla daal gars yi dañu woon wax lii amul, fekk na am na. yàlla balaa def ci ndab da koy raxas ba mu set. bu fekkee nga amoon ni tilim tilim du la gaaw woon boppam, waaye boo demee ba set rek te nangoo ne ci lu baax yàlla dina la woon boppam. bu leen di gaawtu. nee na lan la ko doon yónnee nag ci ñaari bayit yi mu ni ko wasiyatun tukathirul ataaya li kulli man yajtanibul xotaaya. sëñ Tuubaa ni ko dénkaane bi day li ko waral mooy dénkaane boo xam ne dafay baril ay may. li kulli man yajtanibul xotaaya ñeel képp koo xam ni kii day moytu lu bon lu ñaaw. mu koy wax nekk su ni ko man di ko usiika bil ilmi, man sëñ Tuubaa maa ngi lay dénk ci xam-xam. wa bil amali ànd ak jëf, ndax wut xam-xam te amuloo nanguwoo liggéey amul njariñ. am liggéey itam te amoo xam-xam amul njariñ. moo tax maam Ceerno wut 4 fukki kilomètres yi carré dem fa di fa liggéey te fekk na moo raw ñu bari. moo tax mu ne usiika bil ilmi wa bil amali, maa ngi lay dénk boo amee xam-xam ba mu noppi nag nga dem liggéey. boo liggéeyee nag liggéey la koy jariñ ma taadubi alal kamal. liggéey kese ta amoo ay teggin itam amul njariñ. mu ni ko nag nadif fuaadaka anil adraani takun muqaddaman ala al aqraan. mu ne ko na nga sellal na nga setal sa xol bi ci ay tilim tilim. sëñ bee koy wax maam Thierno ciy dénkaaneem. nee na boo ko defee day fexe ba sa xol bi nga sellal ko ci ay tilim tilim takkun muqaddaman al aqraani, sa maas gépp yaa leen di raw. te loolu jafe la. takkun muqaddaman al aqraani, bu la neexee nga ni ko dañu bu doon tijaala mu ni takkun muqaddaman al aqraani, daañu nekk di la muqaddaman ci téer ci maas gi, mooy ku ñu jiital ci maas gi rek. nee na dhilla li ixwanika nasiata tanju min al baxdaai wal fadiha. nee na nga dhilla na nga toroxlu li ixwanika ci say mbokk, li nasiati sa mbokk ñëw nga toroxlu ci moom wàcc ci moom wàcc sa daraja ak moom. nee na du tee nga am daraja. moo tax mu ne ko dhilla li ixwanika li nasiat, da nga koy def nag ngir laa biire ko. nee na bu ko defee tanju min al baxdaai wal fadiha. nee na boo ko defee da nga mucc ci ku lay bañ. ku dikk nga teral ko rek jox ko wàccuwaay bañ ko wëñug rëy, nee na dana tax du la bañ. waaw du la gàcceel itam. sëñ bi ni ko rummi tawaadua. moo tax ñun taalibe yépp li ñu war a gën a sàkku mooy toroxlu. li kulli muslimin ñeel bépp jullit nag daa war a toroxlu. nee na boo ko defee nag te dib jullit toroxlu mooy bañ a yëg sa bopp te koo gis nga defe ni moo la gën. lu jafe la nag. nee na bu ko defee day tanju bila taraddudin min zulami. nee na bu ko defee da nga mucc ci lu dul deng ci tooñ wala ciy tooñ. nee na isa ataka addu di kitaab yi. nee na bu fekkee ki may jox téere bii, maanaam isa ataka addu di kitaab yi, ndéem dikke na la. addu di danañ ko wax mbagg, waaye daañ ko wax ki ma dimbali wala ki may jàppale ci téere bii. nee na ki ma yónni téere bii day wala ki ma ko dikkee, nee na fa karrimil kitaaba bil mataabi. nee na nga teral téere bi ci tuub. bu ko defee nag lay yin lisaanaka wa xalbaka maa. nee na nga nooyelal sa làmmiñ booy wax nit ki, suufeelal sa kàddu. oyofal yéen sax yéen mbàkk yépp noonu ngeen mel, wax dëgg yàlla. ñun Baay Faal ñooy wax ca ko, waaye yéen mbàkk yéen a moom loolu. yéen lànk ngeen di wax. kon nag layin lisaanaka wa xalbaka maa. nooyelal sa làmmiñ yi ak sa xol bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo. lil mu'minina ci képp koo xam ne ki dañ la dafa gëm yàlla rek, na nga ko nooyalal sa làmmiñ ak sa xol. xayra xayrin tajmaa. bu ko defee ci lu baax ci yiw yëpp dana mu ànd ak moom mu daje ca.
nee na naa day dukkal yawma bi Ibrahima mu ne ko maa ngi lay woo tey yaa Ibrahima ci Ibrahima ci bi yow tey ci Ibrahima maanaam maam Thierno la ñuy wax Thierno lu ko waral mooy pël bu la ko waxee rek mooy sëriñ bi mu ne ko nag maa ngi lay wooyee tey man naa la dukkal yawma bi Ibrahima maa ngi lay wooyee tey man ci Ibrahima Faati allim fatan yanfa'u tafhimu allim xamal fii lu amrun la fatan yanfa'uhu tafhimu njariñ loo xam ne nii kem soo xam ne nii kem buñ ne wax ku baax lañ ci jublu moo tax mu ne fatan yanfa'uhu kem soo xam ne nii moom mooy sëñ Tuubaa dana ko jariñ tafhimu ak dégg wala ak dégg dal mu ne ko usika bi sabri wa bi ixlaas maa ngi lay dénk ak muñ gu ànd ak sellal muñu gu ànd ak sellal lu jafe la nag li wa ci man liya jaada bil xalaas ji jublu ci jëmmi ki nga xam ni mooy may ak sellal muy yàlla mi nga xam ni ku ko jublu ci jéem a sellal ak muñ mu may la ko mu koy ñaanal moom Sëñ Tuubaa kon dana ko am salaamu sil jalaali wal ikram ala nabi darajatil kiram ñoom da di fu ñu defee lopp ñetti way rek ba lañ koy tëje fokk ñu julli ci sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne salaamu sil jalaali wal ikram jàmmi borom màgg gi ak teraangaam ala nabi yàlla nekk ci yonent bi nga xam ni darajatil kiraami képp kuy am daraja moo la gën a tedd wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu dama koy def ngir nabee ko yokke ndax nit du fi des waaye ay mbind ma ki wax dana fi des moo tax lii ci wasiya bi li muy dénkaane lu am njariñ la nañ ko jéem a xeñtu lu ci di juumte noonu mooy doon jikke alxuraan ci gubbasi la foo ko teg mu ruus fa am njàng itam kenn mënta ñàkk gàtt wala nga yàq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.